Votre comédie mystique Super les Bouts, en partenariat avec Chaude de Vente, Orientis Logistique et Numéricolor. Bienvenue chez Orientis Logistique, votre partenaire de confiance pour toute opération de transit, transport et logistique de vos biens. Faites confiance à Orientis Logistique pour gérer tous vos besoins en dédouanement. Contactez-nous dès aujourd'hui pour un devis gratuit au 77 174 05 06 ou au 77 183 02 02 ou au 33 821 43 43. Yow li ñu fenn yëpp coow li mu teg lépp nga def fi lu ne weñ ñëw naan say maam yaay wax ma kii mooy kan. Fatou kii mooy sa papa. lan yaa def. yaate pendant ñaar fukki at kenn xamul ci loo nekk kenn déggul say nouvelle nga tëb rek ñëw ne gàmmi si ni kanam naan may maam ñu ñëw yow foo nekkoon. ñaar fukki at laa wax aw man ni ma demee neexuma fa ma nekkoon it gënaluma ñëwaat fii it neexuma waaye nag dama cee mënta dara ndax may maama ma tànn yebal ma. billaahi soo xamul coow li lay xaar biir caaw leen seen juróom benn fukki doom ak ñaar des ci gaal te yow mii nga nekkoon capitaine bi nga dem bàyyi fi coow lu rëy loo xamante ne kenn xamul fu ñu koy waxee dem nañ ba génn sax ñun mënuñu ko tëbatëb rek ñëw naan may maam nangam wallahi xamoo coow lay xaar fii si biir caaw leen sooy génn ñu lay rey. xanaa balaa ngaa rey nit ndax kaa mën a teg bët kaa mënta teg bët naa kaa reyee. baax na. waaw Fari kii ko kii mooy sama borom kër léegi. yaay est-ce que yaa nga moom mooy sam papa. moom la soo xoolee man fi jógee ko 2005 boobu amu ko saxaat. kan moo tax waxuñu ma dara. papa jamono yooyu fii si Thiawlène crise bu méttee lañ doon dund amuñu lu ñu lekk borom gaal yi dañ doon dem nappi wuti jën bu ñu àndaale dara métti woon na métti goo xam ne caakin sax lañ doon dundee. mu am bés sa papa ñëw ba ci man ne borom alal moo bëgg a jënd gaalam bi ne nekkutoon pour dem nappi de mais pour dem Espagne. mbëkk mi. gis nga loolu bi ma amee parce que yuuxu naa xalangu naa loo xalaat def naa ko pour saaku ko téye ko pour mu bañ a dem moom ba mu wax ma ne ma man dootuma demati day dem waxtaan ak homme d'affaires bi renoncé carrément ne dootul dem mais gis nga fàtt jamono boobu laa ko gëj a gis ba tey nii mu ñëwaatee si lañ toog ñetti fan nag ñu annoncé ma ne ma juróom benn fukki ndaw Thiawlène ak ñaar ñoo suug sa gaal te sa papa nekkoon capitaine bi. kenn dundut
waaye moom nan la def ba ñëwaat. loolu jaaxal. Juma nee naa la nga bàyyi mbalit bi ngay teg si biti. oto mbalit yi dañoo gërëm ba tey te Mame Fary nee na mbalit bi mu fa naan ci kër gi ndax day indi ay rawaan ak ñoomin seen lool moo tax ma doon génnee di ko yóbbu. yow dëkk bi nga yàq la loolu doo ci wax. demee ci boutique ba nga jënd fa ñaari sachet nga def ci mbalit bi te boo paree na nga ko yóbbu ci poubelle. ci dépôt bi moom sa affaire yi dog koo tam dangaa civilisé ba mu ëpp maa xalaat dangaa jub comme yoon. am na lu lay xaar loo xamante ne dina la teree lekk dina la teree naan soo demee nag nanga tar rek. la moo may teree lekk yow. sa baay ñëwaat sama ban baay. sa baay bu muy ñëw nag bët yi di nga gis lu mu yore su ne géng bâtiment bi day ring nii waaw. Juma bàyyi sa wax yi ngay wax sama ban baay yow moo ñëwaat. ma ne li lay xaar moo ngi ci kaw sa baay bi lay jum day naan ko kii wax na demal dangaa xiif am naa loolu ñoom si soxna caw Sine Alassane caw naari koddu ma sa mbele daal yaayu bàyyam namm naa la lool sax léboo jur ceddo jur wàlli yow wàlli wu jur sëriñ geer jur garmi yaayu bàyyam namm naa la mais yow da nga dee. Papa au moins am nga carte d'identité. soxna aw toogal aw riigul gis naa àdduna la jot rek yomb man la maa ngi nii sa baay mais papa est-ce que yaa ngi imaginer nga disparaître pendant 20 ans nga ñëw fii papa dëjël nan la enterré nan la ci suñu xol. papa est-ce que imaginer nga sama yaay li mu dund famille bi man mi nga xamante ne dama la miinoon. loo woo tax nag ma dellu si waat dafa am danger ba mag baa xamante ni mu ngee raam di jëm biir caw leen te bañ sa teelu lay jóg dana dem ba yàq dëkk bi laalaa la ñu njaboot loogu nag moo tax ma jóg taxaw in fanqaloo encore tes paroles mystiques et mystérieuses yow léegi fan nga jógee ci gaal gi wala Espagne. loolu laa bëgg xam sa maam yi noo jóge ñoom ñoo fi yebal ay waay teg la ma yàlla doon xaar papa 2.0 da la am ni yaay bàyyi bal fàtte ne aw alam ak taw a jël mag fit aw daxaa fàtte ni mag gaal gi la ma la tudde aw mbëggeel gi ma laa xoole bëtu yërmande gi ma laa xoole aw xamulaa sax na mu toog ba ñu tàllaloon
dem ba tubaab jalaaw dem ba gorom aw xam naa ne mbëggeel gi ma la bëgg sori na aw lébu la lébu piir man maa la sa baay aw sa maam moo jël guy yetta ko mu dib gaal in jël salaan yetta ko mu dib joow ba ma kenn comprendre ci ñii aw ama war a comprendre ndax fan yi yóbbu na ma la fa aw jëndal na ma la concam aw jëndal na ma la funki diw tubaabi gaal yi ban fa daan ñëw sax dama daan àndax yow indi xool leen kon xam naa ne sori naa ci moom waaye lii yëpp li ma laa wax moo la li nga bëgg a xam yëpp aw manu laa kaa xam tey kon sama gaay lu doy war naa leen indi tey moo xew fii ci Thiawlène waaw ñun suñu kër a dàq ci àdduna bi aja kon bu ngeen bëggee xam nag li xew lan la da ngeen di cliquer écran bi tàppate ko mu yegg ba ca kaw a kaw a kaw a kaw laa ma ne lu doy war naa leen indi lu suñu kër lu ne moo fi xew ay ca cliquer leen ko mu yegg na yegg ba ca kaw aja cliquer leen ko mu yegg ba ci kaw a kaw da ngeen bëgg a lu ne mooy xew te li gën a mën a xew suñu kër lay xewe fii maa la ko wax nit koo xamante ni si ne carte d'identité yomal xiyam la yore suñu kër la xewe suñu kër maa leen koy wax tàppati leen mu yéeg rek tàppati leen carte d'identité yomal xiyam xanaa bëgg leen ma wax leen ki yor carte d'identité yomal xiyam bi xanaa bëgg leen ma wax leen ki yor carte d'identité yomal xiyam bi aca mu gaaw da ngeen a bëgg a xam kan mooy Aquaman bi képp ngeen bëgg a xam na yéeg mu yéeg waaye dama ko ne sooba waay juma leer na ma ne moo ko rot kii xoola kër wërsëgu waa kër gi moom da ko ne fafaat bale mu dem ndax moom day wër di bale man moom ko wërsëg ba mu ko balee yàgg na du fay man doo wërsëg bale ma yàgg aw ndeene man la laay déet bal daw nene nag may ngaani kuy gan nag may ngaan saala yaay benn doom ngaan mi yett guy muy gaal yettub salaam muy jiw maa ngi koy laaj ay dem naa ba néegi Yoff di laaj te ngaan sam jàll naa ba néegi Ngor Géej di laaj te ngaan sam na leen ngaani kuy gan ak may ngaan na leen ngaani kuy gan ak may ngaan saala yayu benn doom xanaa teeru fi ngaan mi yette guy muy gaal yettub salon yu jiw maa ngi koy laaj ngaan mi guddee géej ñaar fukki at ma koy dund ak yow nga def la rakk nga def ma mag lu ma la mës a tere nga bàyyi lu ma la mës a sant nga defal ma ba bés boobu le 3 octobre 2005 ci laa la mës a wax te defoo ko ma wax nga ne da ngay dem si géej gi te loolu dara waralu ko lu dul ay mag yu ñàkk fayda ay mag yu irresponsable ay mag yu xamul avenir u xale defar seen gaal bëgg alalu àdduna dajale ay xale di leen yóbbu si géej gi sànku nga ci ndox mi te kenn tegu la ko ku dul yaate
yaate sama njaboot tas na te yow yaa ko waral wallahi lazim yaate waru woon dee si biir ndox mi ba génnaat fekk ma fii ma rendil ko sama bopp